noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji ñeewante ci ay jaamam mooy buur bi nga xam ne mooy aji yërëm ci ay jaamam mooy borom may yaatu yi tey borom ngëneel yu toftaloo yi ci jaamam mooy buur bi nga xam ne mooy aji tedd ji mooy aji kawe ji noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur ba yooyu ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul yàlla moom rek la mooy buur bi nga xam ne kenn la mooy aji notti ci nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad mooy ndawam mooy tànneefam li nga xam ne moom la tànn ci mbooleem ay mbindeefam yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom moo ki ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne ay way baax lañ di ay tànneef julli ak sëlmal joo xam ne dafay toftaloo di sotti ko ci ñoom fii ak bëccëg yi ak guddi yi ñu ngi toftalante yàlla salaatu salaam mbokk yi bu ñu sant yàlla di ñu ci yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi di ñaan bis bii ñu jógee dañ ci doon fàttaliku suñu maam bi baax li nga xam ne mooy borom penc mi di Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré wala yàlla yokk ay xéewalam ca barsàq moo ko njabootam ak njabootu Seydina Muhammad dafa nekk waaye taalibe yi soppe yi nga xam ne ñoo doon taxaw bis bi ba jagal ko ñoom it yàlla dëgër seen taxawaay te liggéey bi mu defal leen ci yiwu rëy te defal leen ci ngërëm waaye defal leen ngërëmal kilifa bu mag boogee nga xam ne moom lañ doon liggéeyal muy Sëriñ Maxtaar mbokk yi tey xutbab tay bi day tontu ay kàddu la bëgg a doon incha allah ndax jamono yi yëpp nit ñi dañ may woo fu nekk ñenn ñi du yónnee ay message di wax ne imaam xew-xew sàngam du ngeen ci wax xew-xew sàngam du ngeen ci wax xew-xew sàngam du ngeen ci wax muy xew-xew yi nga xam ne mi ngay faral di xew ci réew mi loola nag xëy na ña koy wax gis gi ñu gis ne dañoo yittewoo réew mi ak li ne ci biir réew mi yittewoo jàmm ak jàmm ci biir réew mi tax waxtu bu nekk ñu yëkkati suñu kàddu di wax loolaa tax saa su mbir xewet nit ñu ne imaam lii lan moo ci war a doon seen taxawaay ma bëgg a leeral ñëpp nag fi ñu ci nekk noonu wax ñu war ñuy wax jàpp naa ne bu fekkoon ne suñuy wax ñañ koy waxal ñi ngi koy dégg ba noppi mu leen amal njariñ kon tey jii yaakaar leen ni lii nekk ci réew mi ci fitna ak ay coow ak i wax lu ñaaw ak i xastante ki xuloo kon jàpp naa ne tey jii du fi nekk ndax man musuma selaw ci di yittewoo réew mi ak jàmmi réew mi ak nit ñi rafetal seen kaddu yi ci seen deri morom jullit yi musuma ca noppi mbokk yi yëguma sax ci wax waaye jóge naa fii dem ba Ndakaaru dajale fa ay imam yu bari lool yoo xam ne bu ma leen tuddoon yéen ñi ñëpp xam ngeen leen ñu ne ci télévision yi ne ci rajo yi depuis ay at di waxtaan ma ñoom ñëpp ma convoqué leen grande mosquée dajeeg ñoom waxtaan ne leen ñun kat ay kilifa lañ yoo xam ne ci biir réew mi la ñu nekk askan wi di julli ci sunu ginnaaw am ci ñun yaakaar ba saa soo xamee ne réew mi jaxasoo na dañuy ñëw ne imam yi taxaw leen léegi nag mbir mi doyatut ñun ñuy taxaw ci kaw minbar di wax ci réew mi waaye nag dañ cee war a boole sol sunu dal dem seet kilifa yi nga xam ne ñoo ñu ëpp kàddu ñu jéem waxtaan ak ñoom bañ formé fa ab délégation boo xam ne jóge naa fii dem Ndakaaru ànd ak ñoom ñu dem fi Tiwaawoon seeti xalifa bi dem fi Njaasaan dem fi Canaba Seck bañ fa jógee ñëw nañ Ndakaaru am fi ñoo xam ne jot nañ leen gis ci ay kilifa yoo xam ne dañoo jàpp ne su seen kàddu moo gën a kawe suñu kàddu kon ñii wax ni imam wax la ñu xam ne fii laa nekk yemuma ci wax waaye maa ngi sol sama dal di wër ci këri diine yi ngir waxtaan ak ñoom ñu xam ne ñoom ñoo jaboote askan wi te saa su réew jaxasoo ñoo war a yëkkati seen kàddu lii ñagati waaye nag ndax li ñuy wax mi ngi am njariñ loola moo mat a laaj waaye ñun mosuñoo noppi waaye nag ndax li ñuy wax ñi ngi koy waxal ñu ngi koy dégg ak buñ ko dégg ba noppi ndax mi ngi am njariñ nattable bi sax ne ñu ngi koy dégg waaye buñ ko déggee it amul benn njariñ mbokk yi gis nga ñun bu ñu dee ragal fitna fii ci réew mi waxi yàlla ji ak waxi yonent yàlla Muhammad ji moo tax mbokk yi suñu borom
buur la boo xam ne du waxantu tey waxam lu ba ta war maal la ndax waxam ji nekk day am biir biti dañ cay am loo xam loo dégg ci wax ji ba noppi am leneen lu ne ci biir wax ji loo xam ne déggoo ko te moom moo ñu wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa mooy ci leen fitna ndax fitna nit dana bari man ba yee ko loolu beesul ci sama kàddu ñi may diglu ñëpp bis bi sax ñu dégg ko ci man nit dana bari man ba yee fitna ja tàmbali di tàkk mu taxaw ngir bëgg koo fay te du am ndax mu fayee fitna ci bari na fitna ju yow ci béréb lam fa yàq ña koy yee yaakaaruñu woon ne la fitna ja yàq buñ ko yee dana ko yàq yonent yàlla Muhammad jóge fa moom it ñëw nañu al fitnatu naimatun laana allah man ayqadaha nee na fitna day nelaw yàlla na yàlla rëbb jaam boo xam ne day yee fitna mbokk yi fitna boo amee ci aw nit wa seen adduna duutu dox seen alaxira duutu dox mukk li la war ci sa adduna bu fitna amee duutoo ko dox li la war ci sa wàllu alaxira te muy jaamu sa borom ak waajal sa ëllëg bu fitna amee duutoo ko def kon loolu jàmm la gën te aw ay xajut ci kenn xajut fenn yit yal nañu ko yàlla xajal su ko defee nag li ci des mooy ñu xam ne jàmmi réew mi ci loxol kenn nit la def te muy kiñ jiital mu nekk ci bopp réew mi ndax askan bi ko jiital dañoo jël seen doole jox moom lañ jox police moom lañ jox gendarmerie moom lañ jox armée nationale suñu budget moom lañ ko jox mbokk yi da ngeen seet tey jii bu manifestation amoon xale yi nga xam ne ñooy taxaw di jàkkaarloog takk der ya am na lu ñuy yor ay xeer moom la ñuy sànnante ñoom te ki ngay taxaw di ko sànni xeer kooka mi nga yar arme boo xam ne bu ko jëbale woon ci sa kaw bu tiiree bu dalee ci sa kaw nga faatu yow nga yor xeer kon yow yaa ngi wane sag néew doole ak sag lompoñ ndax ku yore arme boo xam ne arme bu sophistique la ca nekk ca bal bu ko tiiree ci sa kaw nga faatu ba noppi yow nga yor xeer jàmmaar la mooy yow da ngaa ñàkk pexe amuloo faji sa pexe kon ki nga jàkkaarloo kooku moo yor doole ci te kooku ana kan moo ko yónni kan moo ne ci ginnaawam ana kan moo ko yebal kooku mooy état kon mbokk yi réew mi ab lu la nit mën a wax jàmmi réew mi nekkul ci loxol ma sàmm nekkul ci loxol ma dem ba ci loxol njiitu réew mi la nekk lii waral jàmm am ci réew mi bu ci xëyee léegi tey fitna jeex ci réew mi bu ci gonte yi léegi tey fitna jeex ci réew mi kon jàmmi réew mi ci loxoom la nekk ndax ñun ñëpp dañoo dajale suñu doole jox ko moo yor doole ci bu bëggee jàmm am jàmm am bu bëggee fitna am it ala kulli xaal fitna mooy am ci réew mi kon jàmmi réew mi moom rek lañ ciy woo imaam ji kilifa diine yi jël seen responsabilité ndax danaa di faral di wax ne kilifa diine yi homme politique yii di politique gënuñ leen a yey ci réew bi ndax li tax mooy politicien bi saa bu wàccee ca poste bañ ko dénkoon ancien président lay tudd wala mu tudd ancien ministre wala mu tudd ancien député waaye kii ancien xalif général la woon du ngeen ko dégg kii ancien sëriñ la woon du ngeen ko dégg kii ancien imam la woon du ngeen ko dégg ndax ñoom pal yi ñu yor yàllaa leen ko jox moo tax day sax abadan kii nag palu adduna goo xam ne aw nit a ko jox ab diir lañ ko koy jox bu diir ba jeexee ñu nag war kon kii yow mi nga xam ne yàllaa la fal ak ki nga xam ne aw nit a daje jox ko seen baat bokku leen ay wàccuwaay kon ñoom dañoo war a jël seen responsabilité ñoom kilifa diine xam ne njaboot yi ci biir réew mi ñoom ñoo leen njaboote waxtu woo xamee ne jéyee am na aw nit faatu ci nañu jàpp ne ñay faatu ñëpp njabootu kilifa diine yooyu lañ te danaa di faral di wax ne kilifa diine gi lim man ci population bi homme politique bi mënu ko ndax kilifa diine gi bu soxlaa ne damay woote gàmmu mbaa damay woote màggal nit ñi danañ ñëw wuyu si ko te ñooy paasal seen bopp bu ñu ñëwee lañ fay lekk ñoo koy jox seen bopp bu ñuy dem tàll ko seen loxo ne ko ñaanal moom du ca fere dara bu ko soobee lépp talu bi yoo koy def homme politique boo xam ne soxla nga saw askan nag yaay wut oto yu leen yóbbu yaay def carburant yaay fay ay chauffeur fa ñu leen indi nga luye ko ña ngay woo ngir ñu ñëw wuy si la da nga leen di neexal ba noppi ñu door laa wuy si te bu ñu ñëwee sax bu naaj ba tàngee maa ñu yàkkamti mën nañ faa bàyyi jataay ba dellu ci seen soxla loolu kilifa diine gi duñ ko def saa su wootee li feeg yeewu wut ni ñëpp ñu def
kon kooku moo ëpp responsabilité ci biir réew kilifa dina gi bu wootee ci ay toolam taalibe yi dajeef la leen di paasal ñoo ko indi lañ fay lekk ak lañ fay naan ñoo ko fay indi ànd ak seeni ñaq di fanaan bit di tumuranke du ñu sangu seen yëre di tilim bu ñu liggéeyee ba tool ba sotti dañuy ñëw ci kilifa ga tàllal ko seen loxo mu tifli leen ñu raayoo tifli ja daal di dugga seen woto dem bi loolu homme politique mënu ko am ci askanam kon kooka benn problème benn jéye warut a am ci biir réew mi ba noppi ñoom ñu téye seen i lammiñ wala ñu di ci maanu wala ñu jàpp ne seen yoon nekk ci ah kay réew mi ñoom ñoo ko yilif lu fi xew rek daf leen a concerné te dañ cee war di wax man dama jàpp ne kilifa yi ci biir réew mi waruñoo toog ba askan yi di jaaxle xel yëpp gërëm nit ñi di taxaw naan lu tee xalif lu tee kilifa yi wax lu tee xalif seen rooy wax lu tee xalif seen rooy wax ndax dañ fay nekkul wala lii xew dañ ko yëgut loolu warut am mbokk yi lii xew dañ ko war di yëg te di ci am taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am bi ci des mooy imam yi xëy na seen responsabilité mën na cee bari bañ a bari waaye ñoom it kenn ku ci nekk nga taxawee ci taxawaay bi ki war taxaw maa ngi dégg démb ci benn journaliste yi dama yónnee ay kàddoom ñuy wax ne imam yi xutba waaye bu ñuy def ndànk tey xam li ñuy wax ndax bépp xutba bu ñu xutba indil nañ ko njiitu réew mi ci taabalam mu déglu ko yót nañ ko ministre de l'intérieur mu déglu ko man de ba ma ko déggee dafa ne alhamdulilah bu fekkee ne ñu ngi koy yót suñuy kàddu mu di ko déglu alhamdulilah ndax ñun suñ kàddu yëpp fekk jëwriñ juñ dénk alalu askan wi mu jalgati ko ñu wax fekk nit koo xam ne dañ ko na ëpp doole néewal ko doole teg injustice ci kawam ñu wax fekk ñuy pasare alul réew mi ñu wax gis lu jaar wut ci biir réew mi ñu xam ne war nañ ci àddu ñu àddu ci loola buñ demee ba ñun ba nañu li ngeen di wax njiitu réew maa ngi koy dégg dañuy wax ne alhamdulilah waaye nag ala kulli xaalin ñun xëpp ak xëpp mënuñoo tee wax lii nga xam ne moom la ñu yàlla wax loolu mbokk yi dama ne képp koo xam ne ragalu kaso tax na laa nëbbu dëggug yàlla gi bàmmee la gi lay xaar te bàmmee la gën a xat kaso foofu tamag lay xaar te lépp loo nëbb ci dëggug yàlla te am kàddu boo ko waxee sa borom nga la fay xaar loo ragal fii ci àdduna rek boo demee ci moom dafa fekk lu ko raw kon motu ko bu dee dóor yi àdduna nga ragal dóor yi suñu borom a ko gën a tar wala azabul axirati ashaddu wa abqa mbugalum yàlla moo gën a tar te moom day des ku la mën a mbugal fii ci àdduna yi bis day ñëw mbugal mi jeex ndax benn mu sonn bàyyi la mbaa nga dee mu bàyyi te mbugalum yàlla suñu borom nee na dafa tar te day sax wala azabul axirati ashaqqu wa ma lahum min allahi min waaq suñu borom nee na sama mbugal moo gën a mett luy mett moo gën a tar luy tar te saa soo xamee ne teg naa ko ci sa kaw amul kenn koo xam ne mën naa ñaan intervention ci man ba ma bàyyi kon mbokk yi buñ ñu coupé kaso buñ ñu coupé ay dóor ba tax ñuy rëbb di ko jàll buñ ñu coupé ndee muy ak ray buñ ñu ko coupé mukk ba tax ñuy wax ragal wax dëgg yàlla dama ne ku buurub adduna ray da nga dee kum réyuti da nga dee benn yoon dong la ko nit def ci dundam ku yàlla bind ak dund ci yow bind nag dee ci yow taala kulli xaal da nga faatu almawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta cheikh wi baxdal mawti maddaawu Seydina Abubakar Siddiq nee na dee buntu la boo xam ne ñëpp ci tànn almawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta baxdi yaa layta cheikh wi baxdal mawti maddaawu li am solo mooy ma xam bu ma faatoo dem façon borom lan laa fay fekk Seydina Omar ibn Khattab tontu ko ne ko addaaru daaru naimin wa in amilta bi ma yardal ilaha wa in xalafta xam naa mu ne ko kër day ngay wax ga tax ñuy wax dëgg kër mooy daaru naim mooy këru xéwal ga nekk ci yàlla wa in amilta bi ma yardal ilaha wa in xalafta fannaaru bu fekkee ne jëf nga luy waral boo demee am këru teraanga boo demee daal fekk këru teraanga waaye wa in xalafta fannaaru boo xam ne jëf nga loo xam ne day tax boo demee doo am xéwal ci yàlla boo demee sawara rek la fiy fekk mbokk yi kon ñun duñ ñu coupé tëj duñ ñu coupé ay dóor mbokk yi bàmmee la gën a xat kaso duñ ñu coupé ay dóor ndax dóor yàlla ko gën a métti te moom lañ gën a ragal kenn duñu coupé ndee ndax dee yàlla ko dindi ci ñoom saa su jotee danañ ko def waaye nag dugg suñu borom gi ci kaw suuf xalaa kulli xaal ñu wax ko jotee danañ ko wax dana ànd ak worma dana ànd ak teggin dana ànd ak xam-xam waaye kenn mënuñu tee wax dëgg xupp ak xëppa ci yem dugg suñu borom gi faw mu dem kaw incha allah mbokk yi réew mi ñu nekk li coow li di bari lenn rek a ko waral dañ koy wax de muy njiitu réew moo xam ne aw askan ma ko fal
jox ko ñaari mandat mu toog ba ñaari mandat yi jeex farandoom ñam àndaloon nga xam ne ñoom la bokkal di liggéey taxaw bëgg koo forcé ci na ko dollil beneen mandat ci loo xam ne yoon da ko koo tere ñëpp xam nañ ne yoon da ko koo tere yëmuñ ci dolli loo ko beneen mandat waaye ñi nga xam ne sax dañoo war a bokk nga xam ne ñoom yoon tëriwul ñu bokk ñu ne lii leen mun leen fee bokk ngir lan préserver sa nguuru bopp tax nga ne naa xañ ñii ba ñoom duñ mën a bokk ndax ma man fee sax du ma fi jóge ba faw bokk yi léegi ku ko waxul looy wax nañ ko wax nañ ko wax ne ko lii bu nekk du yoon askan wii nga xam ne ñoom la ñuy dóor ay gaz lacrymogène ci mbedd yi di leen toraxal di leen torturer di leen massacrer ñooy askan wi nga xam ne dégg ñoo àndoon ak moom doon ko xeexal di ko xulool seen deret di tuur ñu roy ci ay bakkan fukki nit ak benn faatu nañ mu door a falu mbokk yi dama ne tey jii waru fee yëkkatiwaat benn fitna boo xam ne dana jur ay nit di faatu ndax ginnaaw moom njiitu réew mi fi nekkoon ba mu koy xeex lenn rek taxoon ñu di ko xeex mooy dañoo bañoon mu def ñetteelu mandat ndax yoon mayu ko ba fukki nit ak benn faatu ci waaw moom ndax war naa falu ñu toog ba heure bii mu war a jeexal aw nit ne ko dañoo bëgg nga dolliwaat ba fitna war a judduwaat ci réew mi loolu nañ ko ko wax nañ ko ko wax jeexal na bàyyi nit ñi ku bëgg bokk ñu bàyyi la nga bokk askan wi ñooy tànn bu ñu noppee ñu seet keneen sopp ñu tànn ko mu dem coow du am fitna du am ku ko waxul lii rek waxu ko li ko war a wax lenn rek am muy nga xam ko man koo wax ko nga xam ko ba noppi ragal ko wax noppi waaye lii rek booy dégg mbokk yi kàddu gii nga xam ne ci lay daaneel nga xam ne mbokk yëpp ñu ngi ma ciy wax muy homme politique bi nga xam ne ñëw na fii Touba julli si fa àjjuma ci fan yi jàll ginnaaw julli àjjuma bu mbokk yi jur coow lu bari aw nit boo xam ne dañuy génn di wax ne dafa dajale mbooloo ci penc mi lii am na fa laa am na fa coow li bari ci waxante yu ñaaw kenn ku ci nekk di xaw sa structure lañ borom mbokk yi ku bëgg politique da ngay dem nga politique te ñu bay di làqutoo Cheikhul Khadim ngir bëgg politique mbaa ñuy làqutoo yoonu murit ngir bëgg politique mbaa ñuy jël Cheikh Mountakha mii di ko làqutoo ngir bëgg politique mbokk yi ñooñu nañ leen ci génn te ku bëgg politique nga politique dafa am loo xam ne nag war naa leer ci mbokk jullit yëpp te mooy président Senghor ñun fàttaliku wuñ ci moom lu bari waaye doon na ñëw fii Touba bu ñëwee murid yëpp dañuy génn teeru ko ana fan lañ ko daa teeroo muy ci diggante kër Sëñ Fallu gi ak jumaa ji mbooloo bi dafa daa fees del loola mag ña fekke loola xam ne te buy ñëw dañuy yëgle ne njiitu réew mi war na fay ñëw murid yëpp dem teeru ko ci penc bi lañ ko daa teeru te ku ne xam na ne nit bu ñëwee foo xam ne fa la ay soppeem nekk faw coow am fa te fii ci penc bi lañ ko doon def mbokk yi Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi nekk président Abdou Diouf dañ daal di wax ci rajo Dakar ne Abdou Diouf day ñëw Touba nañ ko teeroo mbaa ñu yéene ko fii ci rajo jumaa ji mbooloo mi dañuy ñëw fii bi may ne ci daara ji Abdou Diouf di ñëw fii ci jumaa ji man daanaa bokk ci gone yi xam ne dañ daa dem di tertu ci muy génn ci jumaa ji ñun ñëpp ñu taxaw di ko tàcc muy yëkkati ay loxoom ñu naan ko Abdou loolu ñun ñëpp fi lañ fekk koo xam ne nag nee nga damay ñaaw lu dikku kii war ngaa ñaaw lu lekk jiitu ko bu fekkee ne foroo laa mbokk yi président Abdoulaye Wade bu Moussa di ñëw Touba Serigne Saliou Mbacké mu baaxam daal wax ci kàddu boppam ne sama taalibe boobu bu ñuy wax Abdoulaye Wade nee na dafay bëgg ñëw suba ci alxames gi jullee fi àjjuma damaa bëgg yéen ñëpp ngeen tertu mbokk dañuy taxaw ci buntu dëkk ba ci biir ba ci pencu jumaa ji mbokk yi bu ñëwee day yëkkati ay loxoom di tàll ndaw ñi taxaw ci biti naan ko soppi mu yëkkati ñaari baaraamam loolu fii la ñu fekk ku ñaawlu lii nag ku ñaawlu loolu bërki dem la war ngaa ñaawlu loola mbokk bu fekkee forom président Macky Sall bii nga xam ne moo jiite réew mi mbokk yi waxtu woo xamee ne ñëw na fii ci penc bi day fees del ndaw ñi ñooy taxaw fii di ko tàcc ku ñaawlu loolu bërki dem war ngaa mën a ñaawlu loolee nañ bàyyi par loo yi tey waxal yàlla am dëgg ku bëgg politique nga politique te bañ a làqatoo Cheikhul Khadim am maa nag wax jii ñuy wax yoonu Cheikhul Khadim bi mbokk yi kenn moomu Cheikh Abdoul Ahad nee na bi Serigne Touba di nekk ci géej gi di liggéeyal boromam nee na bu tàllalee ay loxoom di ñaan kenn kuy nekk ci wetam naan ko amin amutoon dañoo dem nag ba xéewal yi yàqu taraange yu bari kenn ku ci nekk taraange yi baawaan ci sa wet ba nga jàpp ne liggéeyu Serigne Touba bi seppoo ko kenn te Cheikh Abdoul Ahad nee na doonoo ci dara
ndax fa muy ñaane fa mu doon ñaane ba muy ñaan kenn ku naan ko am góor ci wetam. kon tey jii mbokk yi yoonu murid wi kenn koo xam ne da nga caa am sañ-sañ di ci dugal ak génn amut ku la neex nga ne murid la ndax daf maa neex ku la neex du nga ne du murid ndax neexu la nga ne naa ko ci génn yoonu Cheikhul Khadim amul kenn koo xam ne am nga ci cër bu toll ni di dugal ak génn mbokk yi nañu bàyyi nit ñi ñuy dugal ak génn yoonu Serigne Touba ba ko Serigne Touba di liggéey kenn fekk ko ci mbokk yi Cheikhul Khadim xamul murid xamul tijaan xamul xaadir xamul laay xam nga lan la xam jullit buy wax laa ilaha illallah ci salaam yi fala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah Serigne Touba nee na bépp jullit boo xam ne dégg ngeen ci làmmiñam mu di ci génn baatu laa ilaha illallah nee na kooku seen mbokkum jullit la bu leen ko noonu mukk lii la ñu Cheikhul Khadim jàng kenn ku nekk bokkal fu la neex waaye na nga xam ne yoonu Serigne Touba saw yoon kenn ku nekk bokkal fu la neex na nga xam ne Cheikhul Khadim sa kilifa la kenn ku nekk bokkal fu la neex na nga xam ne dëkkam bii di Touba sa dëkk la kenn gënu la cee li ci des nag mooy maa ngi yëg boo xam ne nag yëg naa ko te jàpp naa ne dana am ñëpp dana ci jot incha allah bu ma ko waxee ñi ma koy waxal danañ ko xam mbokk yi Serigne Mountakha mi ñii di bëgg politique yoon wi ak di politique Cheikhul Khadim nañ ko ci génne. Serigne Mountakha dafa liggéeyal ay magam dafa liggéeyal ay waajuram bañ gërëm ko waxtaane naa ko fi mu liggéeyal ay magam ba ñu gërëm ko mu liggéeyal yoonu murit ba murit yëpp gërëm ko mbokk yi Cheikh Mountakha am na lu ñuy ruumandaat loo xam ne bis boo xamee ne am na nañu xam ne daañu dox digganteem ak taalibe Serigne Touba yi te loola it maa ngi koy yëg te ay nit a ngi koy dox te saa soo xamee ne loola fexe nañ ba loola am nañu xam ne danañ yàq lu baree bari ci yoon wi danañ yàq lu baree bari ci réew te Cheikh Mountakha yi nga xam ne dafa liggéey ba toll fii danañ yàq diggante moom murid Cheikhul Khadim loola nag ña ko moom bu ñu ko déggee danañ ko xam nañu bàyyi yoon wi ñuy politique bàyyi Serigne Touba mi ñuy politique bàyyi Serigne Mountakha mi ñuy politique ku bëgg politique nga dem ci làng ko politique yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril